Ousseynou خيار العالمين مدى لا رسول الله يا العالمين مدى ay dara karara nabi mama Cheikh Tidiane ay dara karara bakal sama nabi mama la ilaha illallah wow Gorgui Cherif ay dara ay sabay mulay bayam khalifuna imamam la ilaha illallah la ay dara karara Cheikh ngi jaabante di nuyu ay mbokkam fas yéene wax ci maamam la ilaha illallah assalaamu min allahi alaykum assalaamu min allahi alaykum wa rahmatullahi alaykum wa barakatuhu alaykum déggoo ma de man assalaamu min allahi alaykum wa rahmatullahi alaykum wa barakatuhu alayna wa alaykum Diop tey ci góorgóorlu na am léegi xam nga wax nga ñaar wilaya ak walaya du ñu benn wilaya palu biir la may la ma tuuti ma ne wilaya palu biir la walaya palu biti la xam nga lu la koy différencier Diop mën a xam nga lu la koy différencier déedéet suppa ma bëri na yére waaye ba muy solo dafa fàtte xoox moo ko xëñ sécurité idal mara wilaya ak walaya waaw du ñu benn est-ce que ma ne wilaya palu biir la mais walaya palu biti la idal mar'u lam yalbasu shiyaba min atuqa tadarada uryanan walaw kana kashiya wa khayru libashi mar'u ta'ali rabbi fi ma kana lillahi ghayra ashiya ma ne suppa ma bëri na yére waaye ba muy solo dafa fàtte xoox moo ko xëñ sécurité sa maam Cheikh Abdou Khadir Jilani no coppat xalimaam ne ida lam yakun li cheikhi xamsa fawaidin wa ila fa dajara yaqudu ila jahli alimin bi ahkami shariati wax sëriñ de way def leen ni haqiqatan nasiri Diop dama bëgg a gàmmu rek ci baati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam arkaanu islam bokkut ak arkaanu laa ilaha illallah yàlla benn journal képp dong moom la génne ñaaru ñettu benn journal képp dong la génne mën a ñaaru ñettu xam nga journal bi lan la mooy laa ilaha illallah arkaanu laa ilaha illallah isnaani an nafi wal isbaat la nafi la taamalu amalu inna والخبر محذوف تقديره موجود معناه لا موجود غيره إلى الله كن إله اسمها مبني معها كن إلى إبطال للنفي الله بدل وقول لا إله إلا الله محمد أرسله الإله يجمع كل هذه المعاني كان لدى علامة الإيمان بنا لا إله إلا الله doo ci teg ku dul Muhammadu Rasulullah ba fa kastoroon na laa ilaha illallah mun nga ne diwa baax waaye balaa nga xam ne laa ilaha illallah duñ ci teg ku dul Muhammadu Rasulullah nga taxaw ci buntu jàkka wa damul ilahi ismi nabi ila ismi isqala fi xamsi mu azinun ashawru Cheikh Abdou Khadir Jilani dañ ko laaj ci rek gàmmoo mu ne duma gàmmoo ci lu dul baati Muhammad inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu ala Mustafa nga may yëkkati ma am tuuti lu ma def rek jox la micro ba nga yeggale gàmm gi sallu ala Mustafa mu'jizatun ajazat kull محمد النور عبد الله الشيبة الهاشمي وعبد المناف خشيمة لك معجزات أعجزت كل الورى محمد
سيد المرسلين أوجدت كل الورى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما أوجدت كل الورى مولم كو صب رسول الله كو في نك نجك تخاو جولي سي رسول لك الله مقتدار أوجدت وملائكته يصلون على النبي جوب لك معجزات أوجدت كل الورى ما نانت مولم جامو يالا يي مولم جامو يالا يالا كو ديغلا واي ديف سيد كو المرسلين أوجدت كل الورى بويا مانا يالا مونا جولي لين واي نيكوت دي جولي موم يالا لك معجزات أوجدت كل الورى يالا مونا وور لين واي واخونا ماغي وور سيد المرسلين أوجدت كل الورى يالا مونا اجي لين ماكا واي واخونا ماغي اج ماكا معجزات أوجدت كل الورى Papa Sidi benn jaamu yàlla rek la yàlla na def leen ko man yàlla maa ngi koy def سيد inna المرسلين allaha wa malaikatahu yusalluna ala أوجدت nabi كل الورى kon inna harfu tawkid la لك معجزات أوجدت كل الورى Jóob mu ne inna harfu tawkid la لك معجزات أوجدت كل الورى inna harfu tawkid la wa nasbillah lafzu jalal li ismi inna la أوجدت كل الورى yàlla ne inna allaha wa malaikatu kon malaika waa خصوص xuruful atfu سيدنا la محمد أوجدت كل الورى Cheikh Abdou Khadir Jilani Cheikh Mahamadul Hadari dañ ko laaj kan mooy Cheikh Abdou Khadir ne yàlla dafa joxoñ Seydina Muhammad am na sharah ay qad sharahna laka sadraka ya Muhammad wa wada'na anka wishraka lum ko wax wa rafa'na laka dhikraka bu la kenn publicité maa lay publicité Cheikh Mahamadul Hadari ne chitam ba Cheikh Abdou Khadir Jilani bu ko kenn publicité yàlla ko publicité ñu ne ko bindal mu ne ajayli mashhuri fardu zamani cheikh shuyukh إمام جيلي كصب الشيخ عبد القادر جيلاني لي سيبارم أنا شيخ وسالخ وولي Jóob Cheikh Abdou Khadir Jilani dañ ko laaj lan mooy baati Muhammad mu ne gi mooy maaxu kufru fil islami mooy génne gi nga xamante bi yàlla génne na fi yéefeer teg fi diine islam ñu laajaat ko lan mooy miimu rasulillahi mu ne manallahu ala al muminin bil muhammad sallallahu alayhi wa sallam loo jàng la xat manallahu ala al muminina ishbaa shafihim rasula yëgoon na ku yàlla jox xiiwal ku nekk mu la ko joxee ci miimu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu laajaat si Abdou Khadir Jilani lan mooy xaagi mu ne xaagi muy xikmatu bayna xalqi bi xukmi llahi taala fala wa rabbika la yuminuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara baynahum ñu laajaat si Abdou Khadir Jilani lan mooy miimu ñaareel gi mu ne mooy maghfiratun li ummati muhammad sallallahu alayhi wa sallam yëgoon na yàlla ku mu jéggal yow mooy xiyaam la ko jéggale ci miimi ñaareel Seydina Muhammad gi ñu ne si Abdou Khadir Jilani lan mooy daa gi mu ne daa gi mooy daa iyan ilallahi bi isnihi sirajan munira yëgoone Jóob Xudayfati ibn Yaman dafa am bés mu dox dajeeg Seydina Omar Seydina Omar ne ko kayfa asbahta ne ko suba gi mu ne ko maa ngi fi uhibbul fitna te du bëgg fitna yema ma ci de wa akri wal xaq di bañ dëgg wa aquli bi ma lam wax di wax ci lu kenn bindut wa yasadu bi ma lam ara du seede lu ma gisut wa usalli bi laa wuddi di julli te yor ma jàpp wala fil ardi ma laysa lillahi samaan nekk suuf soo xamante bi asamaan amul fa تي حذيفة اليماني déggoo ma de ne ko suba gi mu ne ko maa ngi fi rek di bugg fitna yemu ma ci wa akri wal xaq di bañ dëgg yemu ma ci wa aqulu bi ma lam yuxlaqa di waxtu lu kenn bindut yemu ma ci wa yasadu bi ma lam ara di seede lu ma gisut yemu ma ci wa usalli bi laa wudu i maa ngi julli te yoruma jàpp yemu ma ci wali fil ardi ma laysa lillahi shamaa'un maa ngi ci suuf soo xamante bi asamaan amul sax Jóob loolu laay firi rek joxe micro bi Seydina Omar merci dox dajeeg Seydina Aliyun seen maam mu waxoon naa ne lazi chamatni umil haydar ka laytil xaabati karihil manzar Seydina Aliyun na ko Omar xàmmee ma saxar kanam gi lu ko waral mu ne ko Xudayfa laa dajal mu wax ma wax yu doy waar mu ne ko lu lax mu ne ko dama ne ko suba naka suba gi mu ne ma maa ngi fi di bugg fitna Seydina Aliyun na ko Omar jarul mel dafay taawil aaya boobu di yàlla wax ne innama amwalukum wa awlaadukum fitna lenn seen njaboot yi ak seen alal yi nattu leen ci yéen maa ngi fi wa akri wal xaq di bañ dëgg mu ne ko alxaq huwal mawtu kanaa xam ne dëgg mooy dee li di laa budda minhu mënta ñàkk ci nit ki moo tax mag mu baax ma ba joxe sarax ñu ne ko meer yàlla nga dugg àjjana mu ne amen te yéex wax na dëgg maa ngi fi waye sadi bi maalam ara di seede lu ma gisut mu ne ko defee innahu yatasaddaqu billaahi walam ara gëm na suñu borom dëggal na suñu borom te gisul suñu borom maa ngi fi waa xuuli bi maalam yuxlaqa di wax ci loo xamante bi kenn bindu ko mu ne ko foo ko fekk mi ngi jàng alxuraan te alxuraan nekkul mbindaafoon
maa ngi fi wa usalli bi laa wuddi maa ngi julli rek te yoruma jàpp mu ne mu ne ko foo ko fekk mi ngi julli si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te julli si rasulillahi laaju jàpp maa ngi fi rek foo ma fekk nekk si suuf soo xamante bi asamaan amul sa mu ne ko dafa am njaboot te amul lu mu leen dundalee Cheikh Sidi Mokhtar Kounta léegi nga doon wax ci Nafqu TV wala Lubbul Albaab rasulillahi daf na jàkk ci kanamam na ko maalaka laa tusalli alayya lu tax doy julli ci man fa qaala loo kunta usalli alayka fi kitaabi kulliha Cheikh Sidi Mokhtar Kounta na ko mboolem téere bu ma def naa ko salaatu ala nabi julli ci yow rasulillahi mu ne laay na ko maa daaka la uridu bugguma loolu fa xaala maa uridu lan nga bugg mu ne ko uridu an ufarida laha taalifan ala hit wallahi damaa bugg nga taalif ma benn téere boo xamante bi lépp salaatu ala nabi lay doon Cheikh Sidi Mokhtar Kounta songu téere bi taalif ko xaatim bi sax moo na ko noo ko tuddee mu ne ko tuddee naa ko Nafqu Tiib mu ne ko tuddee ko Lubbul Albaab ba mu paree ci téere bi nee na jàng na téere bi rasulillahi jaayu nee na ba mu jàngee téere bi sahaaba yi jaayu nañ waaye nee na wa ana yatamayalu xalbatan man jaayi naa nge jaayi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Cheikh jàng téere ba yonen bay jaayo Cheikh jàng téere ba yonen bay jaayo awaay saxaaba ya jaayo malaaka ya jaayo saxaaba ya jaayo malaaka ya jóg ay dara sama ci saaba yi ci saaba yooyu lay tëjee dama feebar te dama bëgg a daw gaa dem Sokone gis nga dafa am tey gàmmu gi dafa ala daw mi li ci feeñ bëri na da jóg super ala daw mi tey Cheikh Abdou Khadir Jilani radiyallahu taala anhu maa ngi waxtaan ak benn naar benn jour téeréem bu ñuy wax Ghuniyatu Taalib ma hada al kitab bii ban téere la mu ne ko hadi Ghuniyatu Taalib mu ne ma ko taalif mu ne ko Cheikh Abdou Khadir Jilani mu ne ma ndax xam nga ko mu ne ko ndax xam nga ko mu ne man lam yaarifu cheikh laa yaarifu cheikh tegtal bi mais ñee toog seen maam Sëñ Touba dafa lire téere bi daano xaal damay wax ne Ghuniyatu Taalib du livre waaye librairie la waaw na cappat xalimaam na hamdan liman bi salaati amara musalliyan ala nabi xayri wara dem ba ci biir téere bi na garatuhu min faydil bahri jayli imaamina la dalaza tabdili dem ba téere bi di jeex mu ne xat kamula safinatul amani masnuatan min Ghuniyati jayli est-ce que ay waay loolu jar naa def nii de Serigne Touba wax loolu Cheikh Abdou Khadir Jilani Cheikh Abdou Khadir Jilani radiyallahu taala anhu Jóob damay bañ a guddal waaye moo dete nit wax la lan mooy doomi aadama ñett la tànn ci nit rasulillahi dafa tooga Aboubacar na ko maada tuhibu mina dunya la nga gën a bëgg ci àdduna mu ne ko ñett mu ne Omar mu ne ko ñett mu ne Ousmane mu ne ko ñett laa gën a bëgg ci àdduna mu ne waaw yow Aliyun maa ngi lay laaj loo gën a bëgg ci àdduna mu ne ko ñett mu ne Abadal Xafaari loo gën a bëgg ci àdduna mu ne ko ñett Jibril wàcc si ne rasulillahi yow nabi mu safa na ñett laa gën a bëgg ci àdduna Jibril wàcc si ne nabi ma ne ñett laa fi gën a bëgg yéegaar wàcc na koy subhanahu jalla wa ala nee na ñett la fi gën a bëgg moo tax boo ne woon bu ma fekkee ñetti dinaa def ñetti fekkee ñetti te defoo ñetti boo fekkee woon ñetti yi doo def ñetti de dëgg la Jóob ma firi ñetti yi nga baal ma rek ma daani firi ko ay dara Aboubacar lan nga gën a bëgg mu ne ko ñett mu ne ko bana ban mu ne julusu bayna yadayka toog jàkkaal yow Seydina Muhammad nga dimee siiñ ma di lay xool rek yow Seydina Muhammad bokk na ci lu ma gën a bëgg mu ne ko ak ban mu ne ko wa kasratu salaata alayka toog jàkkaal yow rasulillahi di julli si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko ak ban mu ne ko infaqu maali alayka yor alal dinaar sa du ko del di la koy jox yow Seydina Muhammad bokk na ci lu ma gën a bëgg yëgoon ne bi nee na 360 vertu la yàlla bind inna allah xaasala sami wasitina xuluqa ne bi nee na benn jikko rek boo ko remplir boo dee àjjana nga jëm ba ànd ak tawhid Seydina Aboubacar yëkkati loo xam ne ko hal fiya mina shay'un wahidun ndax jikko yooyu remplir naa ci benn yéen bi ne ko kulluhum fika ya Aboubacar 360 vertu yëpp ci yow Seydina Aboubacar mu ne ko lu tax mu ne ko wa ahabwa ilallahi saqa'u jëf yi yàlla gën a bëgg tabe ci la bokk Aboubacar kenn gënu doon koy tabe nabi parecha na yow Omar maa ngi lay laaj mu ne ko ñett laa tànn al amru bil ma'ruf fi diglu lu baax walaw kaana sirra donte sax di yëkkati ma ko sama baat mu jëm ci kaw wa nahyu anil munkari ak tere lu bon mu ne ko yemu ma ci wa qawlul haqq walaw kaana murra tant bi nag yéen a ngi caaxaan yonent bi lay wax sëtu yonent bi moo tax di wax yonent bi na ngeen ñëw fii indi àddi sëtu yonent bi wala deetul waxati maa koy téye deetul wax jóg leen yonent bi lay wax sab sëtam mooy wax fii ci maamam ku yaakaar yonent bi la nga ñëw lu waaye am ci àddina ci yonent bi la ko may jóg leen donc tant bi nag jóg leen ngeen jox àddi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam na ñëpp jóg waaw jërëjëf masha Allah waaw kay Cheikh
na nit ñi jóg kii yaramam tàng mu wax loolu soxna Fatma way juróom wa ak Chérif góor gi Chérif Aïdara ñoo bokk soxna Ahti waay amin waay di nga gudd fan di nga bëri xaalis di nga dem àjjana waay amin sëriñ bi nee na Cheikh bu di nga gudd fan di nga bëri xaalis di nga dem àjjana amin soxna ma way juróom ak góor gi Chérif way juru sëriñ Cheikh mii di wax ñoo bokk soxna Ahti te soxna Ahti Cheikh Sidi Lamine Bekkaay ay baayam Cheikh Sidi Lamine Bekkaay maam Cheikh al Bekkaay taw maam Cheikh bun ama kunta mooy way juróom lii daw na yaram waay jërëjëf waaw baax na inshallah baax na inshallah baax na inshallah jërëjëf way Yaxya macha temps allah bi xaw na dem gàmm gi rëy na tey jii ku seetlu Serigne Alioune Muxtaar ak Serigne Cheikh Tidiane ni ñu gàmmoo ngeen xam ni xam naa way yi daal moo neexul waaye tey jii moom gàmmkat yi gàmm nañu macha allah macha allah. alul fasahati turran ñu yeggali rek ma daanaga al fasahati turran salam madaw maam Sëñ Tuuba radiyallahu taala anhu mu ngi joobe rasulillahi walaysa yudriku bil akwabi tayyar jóg alul fasahati turran alul fasahati turran tubaab bi ñuy wax la Martin nee na rasulillahi si la grandeur du dessein la petitesse des moyens l'immensité des résultats sont les trois mesures de génie de l'homme qui osera comparer alul fasahati turran un grand homme de l'histoire moderne le prophète Mohammed paix et salut sur lui sallallahu alayhi wa sallam lu la Martin wax alul fasahati turran maam Sëñ Tuuba nee na mbooloo ñu am éloquence yi mbooloo ñu mun a jàng ñi tagg nañ Seydina alul fasahati turran mbooloo ko am éloquence ku bëri xam-xam ku nekk boo bëggee sa xam-xam alul fasahati turran bisana ma doo Seydi nee na amul lu ma jox rasulillah waaye maa ngi jël tagg bu rafet jox ko Seydina Muhammad lakwa bi tayyar wasana an xadamtu bayna yaday nazwaaya islam yakun ladayya shara'u al fasatu turan al fasatu turan alul fasahati turran moo la ñu am éloquence yi jóob tagg nañ Seydina Muhammad tagg nañ rasulillah taggin gu rafet loo tagg fasahati turran wala sa yudrak bi ak waa bi wala sayudriku bil akwabi tayyar yëgoon na lu ñu tagg rasulillah mu ngi mel ni kopp boo jël tànk ko ci géej la de sa géej géej ak mooy Seydina Muhammad Kaab tagg na Seydina Muhammad Kaabun lu Kaab wax rasulillah def na jàkk Seydina Muhammad baana suadu fa qalbi al yawma matbulu mutayamun israha lam yufda matbulu wa ma suadu qadati bayni israhalu ila an aghana qad tafi yaqulu hayfaun mu'bilatan ajzaun mudbiratan la yusaka hasan wa hasanun wal hasan hasan bim sabi tagg na Seydina Muhammad lu mu ta wax rasulillah wal hasan hasan bim sabi tagg na Seydina jërëjëf wal busayri qad baraw wa kullum sirrun nurun wa asraru Jóob baal leen ñu àq rek toog leen rek ma daane jërë ngeen jëf Jóob jërë ngeen jëf góor gi baal leen ñu àq ngeen toog maa ngi leen di ñaan yéen ñëpp jërë ngeen jëf ñaari minute rek ngeen toog ma daane Jóob baal ma àq maa ngi jégalu ñuy toog rek ñaari minute ma daane ci ñett yi ma nekkoon waaw Abazar déggaguma ko góor gu baax gi Chérif dama ñëw na ko waxal sa maam rasulillahi mu ne Muhammadul xosni kulla xosni min xosnihi wa ma xosnu ila al xosnu Muhammadu saadu naasi aydan wa baqi alal amlaaki korog laa ko nag loo wax ci maam Sëñ Tuuba mu ne ma xaaleel mbakkiyuuna saadul xawmi kulluhum lakin ma samba si waa man bambahum saada ma ne ko man huwa xaadimu rasul wa ma xayaatukum min bayni naas mu ne ma chif ardana tabaxan wa naasuhum kuusu bamba baraadu lazi yashqi bi kuusu fan laa tolloon fu ma tolloon maa ngi woon si Seydina Omar ca ñett ya waaw Seydina Omar wax na ñettaam yow Seydina Ousmane mu ne ikraamu dayfi shawmun fi shayfi wa salaatu bi leeli wa naasi niyaam mu ne tànn naa teral gan moo tax téere yi dañuy wax ne boo amee gan mu yegsi na salaamaaleykum bokk na ci nit war a gaaw boo amee lu nekk si waañ bi jël ko jox ko mu lekk waaye naan ko la kañ nga jël ko kër ga mi nga ka ñeppi doxut Seydina Omar ne tànn naa ikraamu dayfi ak woor ci waxtu été ak xaaj ba xaayitu guddi nit ñi di nelaw ma jàpp jublu penku
dama ne Dakar na doo paa am na ñoo xamante bi yàgg nañu ñàkk a door de waaye xam nga Dakar na doo paa dem fa nit ki di way ñun ana ko sotti maam Sëñ Tuubaa nga yëkkatu sa loxo sa dënn yëpp nekk si biti ana ko sopp Alaaji Maalik nga yëkkatu loxo sa dënn yëpp nekk si biti xam nga ne yow soppa maam Sëñ Tuubaa de ah te léegi-léeg nga gis mag mu nekk ci biir ñu jox ko micro ne ko noo gisee xale yi mu ne xale yi defar nañ ba mu baax ba xale yi defaree ba mu baax moom bonal na ba mu bon de Seydina Omar Alioune dem na ñu laaj Seydina Alioune na bokk na ci ñett yu ma gën a tàmm ñu ne Seydina Alioune ban ak ban la Alioune ne rasulillahi wa darbu adduwika bi shayfi képp koo xamante bi noonu na la ma jël suma jaase ji mii dar su loo sam bokk na ci lu ma tànn ñu ne Alioune ak ban nga bokk na tànn Alioune na man bokk na ci li nga xamante bi moom laa tànn yow Seydina Muhammad mun a ko teral képp koo xamante bi dafa ñàkk Alioune wax ñettam ba dégagé ñetti Abuzar Xafaar yi rek laa la bëgg a nettali dem Abazar sama kooku sama xarit la bañ ko laajee ñett yi nga tànn def na ñetti laa tànn ñu ne ko ban mun a aljuu xiif wal mariwdu ak feebar wal mawtu ak dee est-ce que ñu ne waaw Abuzar Xafaar yi xanaa àndut ak xelam nu dee méttee mu ne tànn naa dee ci àddina man daan dama bugg a tànn dee tànn naa xiif tànn naa feebar sahaaba yi dem ci rasulillahi laaj ko Seydina Muhammad mu ne def na tànn na xiif li yaraxal xal bi yëgoon na xiif dafay nooyal xol ko fekk koo xamante bii ne bu bëggee regg du bokk ak ki nga xamante bi léeg-léeg bu bëggee lekk bugg a lekk du am lu mu lekk ñoom ñaar seen xol yi du ñu doon benn kon tànn na xiif li yaraxal xal bi ngir lu nooyal xol tànn na almari du feebar li yàq fa zan bi yëgoon na feebar dafay wàññi bàkkaar tànn na almawtu dee li alxaara bi dafa bëgg a dee gaaw ngir dajeek boromam ante la bi ne sa daan na adduniyaa bahrun àddina géej la wa naasu sama ku nee nit ñi jën lañ wal mootu sabaa bi ku nee na dee mooy mbaal bi mu ne kël mootu nee na xaadimul mooy mool bi mu ne wal mootu sabaa bi ku mu ne dee nag mooy mbaal bi ku mbaalu tey na la mbaal ëllëg Seydina Muhammad ñett la tànn def na tànn naa al nisaawu jigéen teral jigéen moo tax ne bi dañ ko laaj na ko loo alimtu ayi maalin xayrin fa ne taxidu boo ñu waxoon ban àll moo gën ci àll yi dinañ ko jël ne bi ne adduniyaa mataawun wa xayri mataaw dunya mar'atu saaliha jigéen ju gën àddina lépp poñat la waaye poñat bu gën ci poñat yi mooy jigéen ñu baax jigéen ju baax yëgoo ne jigéen mooy àdduna defoon naa ci benn tam xuququl mar'a wa waajibaatiha ñu ne nebi ak ban mu ne ak tiibu xeeñ lekkoloon foo toll ñu ne ak nebi ak ban mu ne wa xurrata ayni fi salaati nee na su ma nagi bët nag moo nekk julli bañ ci pare si Jibril wàcc na ne ñetti la tànn ñu ne ko ban mu ne tabliixu rusala jotal yónnent adaawul amaana motal koléré xubbul masakin ak bëgg miskin Jibril wàcc na yàlla nee na ñett sax la fi gën a bëgg ñu ne ko ñetti ban la mu ne lisaanan zakiran làmmiñ bi tudd yàlla xalban xaasiban xol boo xamante bi ragal yàlla ngi ci ñu ne ko ak ban mu ne wa jasadan alal bara'i shabira ak jëmm joo xamante ni bu ko yàlla tegee natt mu muñ ko ñu ne si Abdou Khadir Jilaani mu ne man lam yarda bil xadaa'i walam yasbir alal balaa'i falyastaxil ilahan siwaaye yëgoon a jóob dogale yàlla ñett rek moo ci génn tukki fu ñu la nameewu dogale yàlla yeggut fa xam nga ak ban dee kenn jooy la dee ñëpp ne ndax ni ñu noppal lu bon la xam nga ak ban am xew woote kenn ñëwu ci boobu garaaw jotaay yi ñett rek moo koy yàq salaasatun ida kunna fil majalisi fa rahmatun musrafatu anhu jotaay boo xamante bi ñu fa toogee àddina rek lañ fay tudd yërmaande yàlla dafa wàcc xam nga ak ban jotaay boo xamante bi nii reetaan yi dafa bëri wa def ko ak ree ma ne reetaan bu ci gën a ñàkk xorom mooy ñaar reetaan yi mandikat xam nga lu tax du am finition bu départ di xam ara du xama am arrêt zikru dunya wa def ko wal waqi'atu fi naasi ak jotaay boo xamante bi ci dari nit ñi rek lañ nekk di jëw jotaay boobu yërmaane yàlla dafa wàcc jotaay bi yërmaane di wàcc nag yàlla na ci bii bokk niñ ko laaje woon imaamul Junayd dina ko inde zikru saalihat tanzilu rahma fu ñu tuddee nit yàlla yi yërmaane yàlla dafay wàcc maada yanzulu inde zikrillahi fu ñu tuddee nag yàlla dafa tiit ba xëm jotaay bi yàlla na ci jotaay yooyu bokk maa ngi jox rendez-vous ñeneen ñi ci des nañu daje gàmmu Sokone maa ngi rumaase ak ñoom ama oxde a muhtaadan ala jalalin daaw fi safari mawlaahu lil karimi ñu ne fu mu amee mu ne fi yawmi mawlidi fi bayti Aïcha la zawali fi shahri mawlidil azami xoolal dem nga ngoog bëri bi fi yawmi mawlidihi lan la du jour fi bayti Aïcha di lii qabla zawali heure ngoog fi shahri mawlidil azami moom balay départ gàmmu Sokone wa salaamu aleykum wa rahmatullah balna min zakwa salna alal muna ya nabi alay darul anwa balna min zakwa loko jakaw nabi la ibadu lanwa ibrahim min zakwa salna alal muna ya nabi alay darul anwa من سكوا زمان المنى يا نبي الأكبر
عنه